asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci lu am solo lool lool ba kon xaw ngaa mën a wax ni lu am solo lu ne looloo ko tax a am solo. ndax su fekkoon ne tey dañu wax ni àdduna bâtiment la ab tabax la, da ngay wax ne loolu mooy fondement bi, kon loola kon lu am solo la. loolu nag mooy xam-xam, mooy boroom xam-xam. soo gisee ñu koy waxtaane nag mooy ci sunu jamono ji ñu toll nii tembe. ñaar yu tumuranke la, waaye pëccëxoo bi bari na. xam-xam tumuranke na, boroom xam-xam tumuranke na, waaye li fi nekk ku néew bari na njaxasaan ba daanaka dootuloo xamati fan ngay bay sa bopp. kon dañuy tàmbali ci ràññetle lan mooy xam-xam. xam-xam nag jortu naa ne ñu bare ci nit ñi xam nañu mooy lan. médecine xam-xam la, mécanique xam-xam la, kuude xam-xam la, ki jàng taarix histoire dëkk di ko nettali xam-xam la, ab tëgg ci mbaaram xam-xam la, ba ci ki nga xam ni kii nag dafa jàpp fas jàngal ko ay jëf yoo xam ni yii su ko santee mu def ko, kooka ba tey xam-xam la. kon àddina xaw kon daanaka loo gis nit di ca yëngu muy feeñal ak xarala, loolu danga koy tudde xam-xam. wet googu it nag ku la ne maa la raw walla maa la mën nga ko ne ci genn wet, ndax néew na looy gis nag ku mën lépp nag. néew mu awul de, waaye yombul. kon bu la mënee jëriñ ci wet gi nga mën koo jëriñ ca geneen wet, walla su la mënee ci wet gi nga mën ko ci geneen wet. kon xam-xam a ngi noonu ci wàllu àddina. su dee ci wàllu diine dafa am loo xam ne lii moom la ñuy natte boroom xam-xam. day fekk mooy koo xam ni kii lu mu gàtt-gàtt am na benn wàll wu mu mën ci xam-xami diine yi, nga xam ni boo ko fa fekkee laaj ko ci ay laaj mu mën laa caa gàgganti. mën naa néew nag, mën naa bari. mu ne na ngay tàmbalee kon ci naxu, moom la tubaab tuddee grammaire. mooy njëlbéenu xam-xam nag ci wàllu diine, ndax mooy tax nga mën a teqantal wax ji, xam ni kii mooy jëf ji, kii moo jëf-jëf ji, kële la jëf-jëf ji, ak yeneen yu mel noonu. su wax jibee rek nga xam kenn ku ci ne lu ciy taxawaayam. loolu wàllu naxu. fiq mooy xam-xamu diine, baraana laaj yi ngay laaj ci fiq lañ koy tontu. luxa mooy làkku arab bi. tawxiid mooy nan la ñuy wéetale sunu borom. arud mooy nan la ñuy nase ay woy màndaxe leen màndaxe mu jub xocc ba woy wa am yëkkati am daaneel te du dodde. xam-xamu alxuraan nag moom ak tajwid moom ñëpp xam nañ ko. nga soog a ñëw ci tafsir, ba tey ci alxuraan la bokk.
indi xadis mooy waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yii ma la limal daal ñooy diine ji. li ci des yépp nag ay ñal la moom. siraatul mustaqim xëy na bu amee benn booy mën a dindi ci coow loolu mooy arud, waaye yi ma la limaloon mooy diine ji. ànd ak nag arud bari na lu mu dimbali xam-xam, xeeti xam-xam bu ne. boo demoon sax tey jii am na téere yi fiq wala téere yi naxu yoo xam ne yii ci arud la yombe. benn ci ibn Ashir, benn ci alfiya ibnu Malik. kon yooyu yépp ay xeeti xam-xam la. yooyu nag ñooy diine lislaam. képp ku ñuy askanale ci diine xam yooyu du am ngànt ci yow. la ca des nag ñu naan ca ginnaaw xam-xam ya naan baatin la, lu mel nag ay ilmu nujuum ak i ceet ak muy ci kurus wala muy ci ubbib kaamil. yooyu de su dee xam-xamit soo moytuwul boo koy jëfandikoo léegi nga tàbbi ci loxo yoo xam ne yi bala nga caa génn mu tëla, muy loxoy iblis. xam lépp nag moom yàlla bindeewu ko kenn. xam tuuti itam ci lu ne loola moom gënut. xam tuuti ci lu ne kooku moom gënut. li gën daal mooy am na loo xam ne lii moom boo ko xasee xam ci mbir, su dee am nga fulla ak fayda ak jom, sa xam-xam day yokk jamono bu ne. lu mel ne naxu ak fiq ak tawxiid ak xeeti xam-xam yooyu nga xam ni moom lañ leen waxoon sànq, luga. yooyu boo ko xamee dangay am fulla ak fayda ak jom. su ko defee bés bu nekk rek yaa ngi ci. doo wàcc téere yi, doo sore boroom xam-xam yi. sa xam-xam day xëy di yokk bés bu ne. su ko defee nga xam ko, xam naxu, xam luga, am ci luga lu xaw a takku. alquran nga fexe ko mu wattu. soo ko wattuwul it na rattax, te soo saxee ci di ko jàng noonu lay demee. tafsir it ngay gëstu di waxtaan ak boroom xam-xam yi. fiq nga fexee xam ñeenti mazahib yi, su mënta ñàkk nga xam bi nga xam ni moom ngay jëfee, bu mel ne mazhabu Malik bi gën a siiw ci réew mi. hadis nag nga mën a dégg yax bi ñox mat na. xam itam càllala gi nga xam ni moom la ñu càllalee fa mu jógee nee ñu ci yonent bi ba mu agsi ci ki nga xam ni ci moom la rote. loolu ku ko def te sax ci jàng, léegi tey ñu ne kenn mënatu la, ndax nag la ñëpp yi def yaa ngi koy def. bu loolu weesoo nag nga yem ca la nga xam. nit ki li feek mi ngi yem ci li mu xam, boroom xam-xam la. ku ko fekk ca loola mu xam, yaakaar naa ni doo ko mën. baatu sëriñ nag moom lañ daan askanele boroom xam-xam. baatu sëriñ lañ daan askanele boroom xam-xam. démb sëriñ dañ wax naan boroom xam-xam la ku jaaxle ci diine, ku jaaxle ci sa bopp, ku jaaxle ci sa njaboot, fa ngay dem mu gàgganti la. tey nag da nga dégg sëriñ te fekk dara newu fa. da nga fekk dégg turi sëriñ fekk ndeke yoo collaborateuru iblis la. loolu ku nekk yaa ngi koy teg sa bët tey jii. da nga déggub sëriñ fekk fa loolu ñu wax guru secte lay am. secte mbooloo moo xam ni mii
dafay mel na la leen dal du tayeef. ñu nekk ci ay excès maanaam xaabaabal ci lu ne, di jalgati diine, di jalgati ngor, di jalgati réew, te loola njiit lu sànku yam ak ñoom wala ñu tane ko mooy indi loolu. xam-xam nag du loo xam ne da ngay toog di jabbatu rek di dem, déedéet, loola du xam-xam, loola du xam-xam. xam nga tey ji nit mën na xam tàmbalee Ndakaaru ba Mali, xam dëkk yépp, dem toogu bërëb, bindu këyitam di ko toppaat ba kuñ ko laajee mu koy jabbatu. xam googu mu ko xam ñëpp xamee nañ ko noonu, ndax ku nekk gaar buñ la tudd xam nga ko, waaye noonu mu koy tegalee di ko jabbatu loola lu yomb la. ndax ab seku sax boo ko tegoon di ko jàngale noonu, bu yàggee tuuti seku ba mën ko. xam-xamit nag du xel mu rëy. léeg-léeg nag xel mu rëy day am ñaari mbubb. am na koo xam ne xel ma daa rëy te rafet, ku mel na Maxtaar Sekk Mbooro, yal na ko yàlla yërëm te yéexeenu, macha allah. boroom xel mu rëy la, boroom xalaat yu rafet la, te la mu daan indi ci xam-xam loola mënees na koo jëfandikoo. la mu daan indi ci xel laay wax lu ñu mën a jëfandikoo la. daan na sulli yoo xam ni yii macha allah. waaye da nga gis nag boroom xel moo xam ni mii day rëy lool te boroom saay-saay moom la tubaab di wax science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Science sans conscience n'est que ruine de l'âme. loolu nag moom la Rabelais waxoon. conscience mooy bët boo xam ni bii boo tëddee guddi day jàkkaarloog yow. am na téere bu ñuy wax la légende des siècles, defe naa sori woo ma woon sax démb maa ngi ko doon yër. Victor Hugo moo ko bind. soo fa demee dana la wax lan mooy conscience. Xaabil ak Haabil, Caïn ak Abel, ay njabootu aadama la ñu woon, kenn ka rey moroom ma. bu tëddee di gis ab bët bu koy xool. nit ki nag su fekkee ne amuloo conscience boo xam ni bii day liggéey ànd ak sam xel, boo amee xam-xam musiba lay doon cim réew. am na tamit lu ñuy tudde philosophie, mooy xel moo xam ni mii day settantal, di xalaat, di jéem a gëstu, di ko tëral cim xel. mën naa nekk xam-xam nag, waaye am na lu nekk ca wetam ga ñu tudde ko philosophisme. kasratu riwaaya, ngay settantal fii sotti ndikoo fee, di xiila xaala, di demeleeg fekkale. loola moom ba tey bokkul ak philosophie. kooku moom leneen la loo xam ni soriwul léeb ak léppoon, mooy asaatirul awwalin boobu ngeen di dégg. toog benn bëccëgu lëmm wala guddig lëmm di nettali sa bopp wala di nettali say maam, wala di kafaka reeka légg na ka tàppante. loolu du xam-xam. ki yées ci boroom xam-xam yi mooy boroom xam-xam bu saay-saay boo xam ni bii jëmmam ji rek lay wone, xam-xam yitteelu ko. ñetti pronom personnel ni ko tubaab di waxee, wala damir, bii la ci xam, je wala moi, jëm ci moom rek, jëm ci moom rek.
xam-xam nag mbokk yi innama yaxsha allahu min ibadihi al ulama suñu borom nee na ñi ragal yàlla dëgg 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 ci jaamam ñi mooy borom xam-xam yi. xam-xam mooy lan kon su fekkee ne booba dañuy laaj dañu naan kon ragal yàlla mooy lan. ragal yàlla koo gis ay jëfam biir ak biti waxam biir ak biti méngoo ak santaane yàllaa ki tereem mooy imtisaalul awamir wa ijtinaabu nawaahi. nee na foo toll di jëfe ndigalu suñu borom sa kemt lay kàttan di moytu tereem sa kemt lay kàttan kooku mooy ki ragal yàlla. ki ragal yàlla nag nee ñu moom suñu borom a ko wax nee na kooku moom mooy ki am xam-xam ndax xam-xam ba loolu la war a jëriñ waaye xam-xam boo xam ne bii soo ko sàkkoo yéem nit ñi jongante la xaadimu rasul di wax naan taallamul ilma li wajhillahi dunal manafasati wala tabaahi wala taqsudu istimalatal baraya lakum wala xawzakumul hadaya fa kullu man tazakkara fa taallama lima qad zukira fa saayuhu li hadmi diinihi jara is safqatun qad irtajaahu xasirat wa bayuhu tijaaratum ma rabihat. nee na sàkku leen xam-xam ngir jëmmi yàlla ci bu leen ko sàkkee nag sàkku nag ngir di jongante ak di méngalente xam-xam wala ngeen koy wute daraja bu leen ko sàkku tamit ngir nit ñi topp leen bu leen ko sàkku tamit ngir toog fii ñu lay diiwaanal ngay wax nit ñi daanu di lamb seeni poos di la jox. nee na loolu lépp bu mu tax ngay sàkku xam-xam. boroom xam-xam mbokk yi am na jikko yoo xam ne yii wurta nekk ci jëmmam ja lu dul nag xanaa seytaane mi mën a war da koo war waaye lu ko mooy boroom xam-xam boobu dafa am melokaan yoo xam ni moom la war a meloo. du bew du soxor du rëy du ñàkki teggin du yiwadi du ñàkk sutura ak yeneeni ñaawteef yu mel na yooyu ndax xam-xam dafa war a dindi loolu ci sa biir xol. boroom xam-xam mën naa nekk nag ci zahir ku doye di ci jëmm ji ndax àddina moom du bokk ci li muy xënte woo ndax xam na ne daarul xuróor la kërug war la te yàggul it nag. mën naa nag nekk ku doye di ci jëmm ji nii nag boo ko gisee waaw waaw yor laa fa su tilim waaye nag dana yaru dana yiw dana amal nit ñi njëriñ dana yëwén dana laabiir dana am yari teggin dana am moom rëddukaay yu mu rëddal boppam te du ko jéggi mukk. waaye boroom xam-xam bu yoree loolu ñuy wax ego surdimensionné mooy jëmmi boppam ji lépp luy wër rek moom lay wër kooku boroom xam-xam boobu iblis la àndal. mégalomanie tubaab dafa wax ne mégalomanie manie qui consiste soit en un désir insatiable de gloire de grandeur soit dans l'illusion qu'on les possède. nee na day bëgg daraja bëgg àddina bëggu rëy bëgg nga xam ni foo ko fekk mi ngi xoggaliko di woote ci boppam lu ca nekkul wala moom day dem ba mujj mu gëm sax ne moom am na ko. am na keneen ku ñuy wax mythomane moom taaw yi rek taaw yi waxi caaxaan waxi te day sos ay wax fen la gën a jege wax dëgg. am na keneen koo xam ni itam paranoïaque la tudd psychose caractérisée par la surestimation du moi. nee na foo ko fekk day teg boppam fu bokkut ak fa mu àgg. un délire interprétatif construit sur une fausse perception faussée sur une perception faussée de la réalité. nee na day mel na ku nekk ci benn aw niir moom aw niir wala mu nekk ci réew mu wala monde boo xam ne moom rekk fa ne. paranoïaque ba tey mooy koo xam ni kii foo ko fekk yaakaar na ne nit ñaa ngi koy fexeel.
méfiance exagérée et maladive ressentie envers les autres. boroom xam-xam du mel noonu, parce que day wàkkirloo suñu borom, day wéttalikoo suñu borom, day wéeru ci suñu borom tabaraka wa taala. am na tamit beneen muy psychopathie, personnalité pathologique se manifestant essentiellement par des comportements antisociaux. Psychopathe jëf yu ñaaw rek lay def, jëf yu safaanoo ak li nga xam ne moom la ñu xam aadatan ci suñu dund ak suñu nekkin. day def toujours loo xam ne day yóbbu gémmiñ, wala muy wax lu yóbbu gémmiñ, loxo ci gémmiñ. xeeti complexe yooyu yépp saa yoo xamee ne jàngi jàkkaarloog moom su waxee nga weddi ko, addinaam tukki na. su waxee rek nga weddi ko, addinaam tukki na. kooku du boroom xam-xam. boroom xam-xam soo ko weddee gën naa delluwaat laxasaayu ji jéem a xam li nga ko weddi lu mu doon. waaye kële la mu jàpp daal mooy la Iblis waxoon, ana xayrun minhu. foo gis ku naan ana xayrun minhu du boroom xam-xam, moroomu Iblis la rek. waaye boroom xam-xam dëgg la waaj a wax, lorsque la mortification est parfaite, son fruit le plus sublime est l'humilité. nit buñ ko yaree defar ko ba mu jag, nee na foo ko seen ndeysaan ku doylu lay doon, ku toroxlu lay doon, ku woyofi mbir lay doon. boroom xam-xam dëgg mbokk yi du parparloo, du nëbb dëgg, du parparloo mukk, du nëbb dëgg donte dëgg gi daa dal ci kawam. foo ko fekk itam boroomu fit lay doon, waaye fit wa nag dëgg gi mu ngëpp ci loxoom moo ko may. te la muy jubluwaayam mooy naa servir moom servir rek mooy cëram. dindi njàqare ci xolu nit ñi, dindi lëndëm ci xolu nit ñi, dindi tiis ci xolu nit ñi, teg leen ci yoonu njub, dalal seen xel, fajal leen seen xol yeeg seen ruux yeeg seen lépp, teg leen ci yoonu siraatul mustaqim. noonu ko waxkat bi di waxee, nee na jubale la ak sa boroom, jubale la ak sa bopp, jubale la ak say bokk. ba ci mbindeef ya gën a suufee ci bindub yàlla, da nga naan ñooñe sax boroom xam-xam day xam seen gëdd, teg leen seen place. waaye boroom xam-xam boo xam ni bii mu ngi wut loolu ñuy wax bés boo xëyee suba lu la mayum riir ngay wut. bés boo xëyee suba lu la yokk daraja ak bayre ngay wut. te nag loolu am na ci façon bu ne. am na ñu àgg ba ci di jëfandikoo ay xërëm ak i bayreek yu ni mel pour gën a siiw. mbokk yi boroom xam-xam ñi koy waxal naan fa muy waxee, niveau bi muy waxee, moom ak ñooñu ñëpp ay jaahil rek. ndax dëgg-dëggi boroom xam-xam buy wax bëggul ñàkk waxam jooju nit ñi bañ koo dégg, wala ñu wëlbati ko di ko interpréter. loolu moo indi ñi gën a bari xam-xam ci histoire àddina, ñoom dañuy àgg ba ci bind téere. su dee dafa am benn xalaat wala benn gis-gis, faaw ñu bind ko ci téere, bind lépp lu ca waay mën a laaj, tontu ca biir, nga xam ni ku bëgg a xam boo duggee ca téere ba, booy nangu ak booy bañ, li wérte wóor mooy la ñuy wax ñoom wax nañ ko ca téere ba mu jeex. waaye boroom xam-xam du junju, boroom xam-xam du lépp, boroom xam-xam du cax, boroom xam-xam du gaaruwaale, boroom xam-xam du dendale. déedéet, day wax la mu bëgg a wax ko nam ko bëgg a waxee, xalaat ba dem ba jeex. waaye bu ñu naan xamuleen fi muy waxee, mooy ak caay-caay ak lëndëmal dugg na ca biir mbir ma. mbokk yi da ngeen di dégg ay nit ñoo xam ne ñii dañuy wax naan xam-xam àndul ak kersa, àndul ak teggin, naan laa xayaa fi diin. wax jooju nga xam ni amul cëslaay fenn ci diiney lislaam. rawatina nag buñ ko askanalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aw sos la wu rëy. diine am nañu wax ne genn wàllu diine mooy kersa. am ñu ne déedéet, lépp diine kersa la. lépp diine boo ci génnee kersa rek nee na diine amatu fa, dara amatu fa.
waaye nit koo xam ni kii mi ngi taxaw di wax lu ko neex di ko waxee nu ko neex di ko waxee fu ko neex jàkkaarloog doomu aadama yi mel na rabu àll jàppale ne du borom xam-xam, wala bu dee borom xam-xam it ak caay laxasu na ca. mbokk yi Sénégal nag li ñu baaxoo mooy fekk koo xam ni kii ferul ijji bu xamee ci biir arafi arab yi benn alif lay doon, ndax ni mu nekku yat ci des yépp xamu ci benn, xamul benn tombi diine, xamul lenn loo xam ne lii lu ñu mën a sukkandikoo. benn waay jóge fële jàngal ko ñaari xadis ñetti aaya arabal ko mu ne aka bari xam-xam. waaw ku amul xam-xam nan ngay xamee ku am xam-xam? sénégalais rëy fit moom daanaka sénégalais li ci ëpp ci ñoom foofu la ñu toll. lu ne xam nañ, am nañ ca xalaat ci domaine bu ne, bu taxawee nit ñi jëm caa joxe seen xalaat. te nag diine l'islam du joxe sa xalaat, du wax sa xalaat, déedéet. nit ñi amuñu droit di def wax sa xalaat. mën nañu nag benn tomb nga jël ko social dal ne diw kat nangam da koo dal, ñu bëggoon ku ci ne jox, waaye su mujjantal ga ca daaneel ba bu fekkee ne demuñu ca la ca sharia wax, kon loola leneen la ñuy dund waaye dootul xam-xam. leneen la ñuy dund waaye dootul xam-xam. sénégalais nag baaxoo na di wax ci lu yoonam nekkul. loolu moo yóbbu nga gis ci télévision yi, ci rajo yi, ci réseaux sociaux yi ay nit yu toog di def fatwa di wax nit ñi ci seen diine. te mën na am foofa ñu nekk buñ leen fa bettoon nag benn tomb boo xam ne xamuñu ko, àgg nañu ci seenu fit ba di ko jéem a wax foofa. te boroom xam-xam ya dëgg dañ leen daan laaj fukki laaj, ñu tontu ñaar ya, ñett ya ñu dem ànd ak ay nit gëstu ko, la ca des ñu ne xamuñu ko. mais sëriñ bi loolu moo war a doon comportement boroom xam-xam dëgg. boroom xam-xam nag yàlla da leen a dénk jaam ñi, loolu mooy li wér te wóor. ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci askan te yàlla baaxe leen fa lu ñu mën a gindee nit ñi, lu ñu mën a gàggantee nit ñi, nu ñu leen mën a tege ci yoonu jub, nu ñu leen mën a aarale seeni xàq ak seeni yelleef, ñooñu la yàlla jël jaam ña dénk leen. mooy al ulama umana laahi wa rusuli ala naasi maalam yu xaalitoo salaatin nag maalam yu xaalitoo salaatin nee na ñoom la yàlla dénk jaam ñi. yàlla akub yonent ak yonentam ñoom boroom xam-xam yi la ñu wóolu ci dénk leen jaam ñi. li feek nag jaxasoow ñoog buur yi, nee na bu ñu ko defee bàyyi leen won leen ginnaaw te xam ne war nañu yàlla akub yonentam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax mu ne ndax xam nga yow xam nga lan mooy Umar ibn al-Khattab la ko doon laaj ne ko ndax xam nga lan mooy liy màbb diine. mu ne ko xaw ma ko de, yàllaa ko yonentam ñoo ko xam. mu ne ko mooy li nga xam ne liy màgg diine l'islam mooy boroom xam-xam bu fakkatalu te nanguwul ne fakkatalu na, wala boog jaahil boo xam ne bii naafiq lay doon, ngay weranteeg moom ci waxu xam-xam, kooku itam dana màbb diine. nee na ba tey attekat benn imam boo xam dañ ko atteloo njub mu dem atte ak jubadi. kon ñett yooyu yépp boroom xam-xam génnul ci anam boobu nga xam ni moom la ñuy wax. am na nag xam-xam yoo xam ni moom mbokk yi moom kenn mënu ko tudde xam-xam, yoo xam ne yii da lay wommat jëme la ca safara, yoo xam ne day wowal sa xol, yoo xam ne da lay sorileeg sa boroom, yooyu moom képp ku ko mën a moytu tudde ko leneen waaye boobu mu tudd xam-xam. loolu yàlla wax na ko ci suratul baqara, wa tabaw ma tatlu shayatinu ala mulki suleyman wa ma kafara suleymana walakina shayatina kafaru. maanaam nit dafay moytu luy jëm ci wàllu njibar ak i ceet ak i tëneeg ak yooyu. bu dee xam-xam laat ci anam seytaane moo ca gën a bari wàlla, gis naa fii ci réew mi ay nit ñu ne ay boroom xam-xam lañu, ñu ne lépp dégg naa ci koo xam ne keroog ba mu ne lépp laay faj laa ne ku toppati ci ginnaawam jàpp naa ne yow dangaa juum. waaye ku wax loolu waxoo dëgg. suñu borom tabaraka wa taala rek moo peeg xam-xam yépp yu jëm ci anam bu mu mën a doon. ko defee bokk yi ñu ngi leen di moytuloo mbaam mu sëf ay téere ak a bari ci réew mi. mbaam yu sëf téere ñu ngi leen koy moytuloo. danañu nuru nag ñu bari xam-xam, ña ngay arabal, ña ngay yëkkati, ña ngay daaneel, di defi manière, di defi feem. yooyu yépp bokkul ci li ñuy mën a tudde xam-xam. bu ngeen leen toppee fa ngeen di mujj, du baax fii du baax fa ñu jëm ëllëg. yàlla na nu yàlla musal ci xam-xam boo xam ne bii
day sorile suñu digganteeg suñu borom. yàlla na nu yàlla musal ci xam-xam boo xam ne bii daf ñuy yàqal suñu àddina yàqal ñu suñu alaxira. yàlla na nu yàlla sàmm musal nu itam nag ci seenu caay-caay ña nga xam ne ñoom ñoo am xam-xam yooyu. yàlla na nu yàlla aar musal ñu ba lépp luy lor jóge ci ñoom suñu borom féréwli ko mu jëm feneen. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.